Cheikh bi loolu ak moo leer maa ngi nii di door a jóge entraînement nii mais la ngay wax nii yàlla xam na ne noonu la ma leeree barke Baye Niass man Cheikh bi aw ma sikki sàkk que ne bu soobee yàlla dinaa dem coupe du monde te xoolal coupe du monde bi mooy dàq kaan bi man loolu laa gëm billaay coupe du monde bi bu soobee yàlla mooy dàq kaan bi mais noonu lay demee incha allah ci biir coupe du monde bi la ñëpp di rusé dinañ xam ne toog 6 mois xaw ma 5 mois footballoo billaay su ma àggee foofu noonu maak ñi football duñ ma yóbbul dara. non Cheikh bi loolu de loolu moom wax dëgg yàlla moom biti la fanaan quoi man moom comme li may wax rek nañ nekk ci lu ñu war a nekk rek yàlla moom bu dogalee lii moom li ñu dencal Qatar bu soobee yàlla loolu moo gën loolu mooy li gën a neex te loolu moom moo ëppal solo quoi. loolu moom wax dëgg yàlla awma ci mosuma si toog sax bay am xeet ndax dinaa dem wala duma dem di ci tiit ak affaire yooyu noonu yàlla xam ne damay fi boobu ba léegi dama ne damay liggéey nekk ci suma liggéey dinaa def le maximum loo xam ne bés bu ñu demee Qatar bu soobee yàlla du ñu xàmmee laa la wax kii compétirul ak ñiy compétir kenn du leen ràññee dañuy sax man su ma leen ëppul compétition la duñ ma ëpp compétition. waaw Cheikh bi maa ngi ziar naka foofu mbaa lépp jàmm waaw équipe Allemagne bi dama leen a déggatul sax léegi dama ko déggatul sax maa ngi koy yónnee message démb rek di ko relancer di xool fa affaire toll ak yooyu noonu mais déggaguma ko ba léegi équipe Espagne bi waa ji ma ci doon waxal moom xam naa tey démb laa ci mujj wax ak moom mu yónnee ma message yi mu doon wax ak waa jeeg yooyu noonu mais tey moom dinaa ko relancer waat laaj ko affaire yi fu mu toll quoi. parce que démb maa ngi dégganteeg Sadio Mané ñuy waxtaan ma coach bi da ko woo di ko laaj sama situation ak affaire yooyu noonu ma ne ko yow doo ko wax après voilà ñu waxtaan et cetera et tout mu ne ma voilà erreur bi man maa toog ba heure bi affaire yooyu noonu expliqué wax affaire yooyu après ma ne ko nag gis nga nag lenn mu ngi fi man ak yéen xamante nañ depuis longtemps yàlla def na depuis 11 ans ñu ngi ci équipe bi man ak yéen. donc tey situation bi bu demee nii coach bi dem ba woo la di la laaj dafa bëgg juste xam sax ak rek parce que tey bu neexee mu naqari bu ñu nee Sénégal Sadio Mané moo tax ñu naan Sénégal yow tey en personne boo nee coach bi Saliou Ciss da nga ko war a woo coach bi du si sax teg baat après ñu waxtaan ci dugg ci yooyu mu ne ma amul problème dinaa woo coach bi démb mu woo coach bi ne ko dina ko rappeler tey. donc nii maa ngi envoyé ak moom message affaire yooyu noonu mais sant yàlla fii moom lépp jàmm ñu ngi toog di xaar daal. waaw Cheikh bi waaw ñu ngi jëlawaat ziar man dama xam yoon génn bi sax xaaral ma doxantu tuuti waay mais président bi dégguma ko mais xam naa sûrement tey normalement dinaa ko dégg dina ma woo wala mu woo sama représentant bi ko wala ñu xool ni ñuy avancé ci dossier yi. nee naa leen soo jiw nee naa leen nañ bàyyi yooyu lépp li important mooy coupe du monde bi quoi loolu laa wax sama agent nee naa ko nañ xool bu ñu mënee fay ba 10 000 euros net ma jël ko quoi même bu leen neexee bu sama loyer yeeg yooyu noonu bu ko jëlee en charge man dinaa ko jël après ba coupe du monde bi jàll ñu xool incha allah léegi yow man lu ma ci mën a am rek man bu soobee yàlla dinaa la wax comme ça ñu kii ci quoi Elimane moom boobu ba léegi moom moo yónnee message mais faale wu ma ko sax. waaw maman ñu ngi ziar di ziar njaboot bi yëpp j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax waaw ñun moom ñu ngi wax alhamdulilah bu baax ñu ngi wax alhamdulilah. waaw affaire bi moom nii la football la rek football moom moo demee nii te yàlla moom moo yor le dernier mot quoi yàlla moo yor le dernier mot ñu ngi doon ñaan yàlla bokk ci dem représenter waat suñu réew parce que jaral nañu ko mais comme que yàlla nii la ko soobee ci ñun. dañ ko koy jël nangu ko et puis sant ko bu baax a baax xam ne lii mooy li gën mais bu yóbboo ngeen dalal seen xel man awma benn problème yàlla xam na loolu awma benn problème maa ngi sant yàlla bu baax a baax bi ma joxee wér-gu-yaram waaw comme li ñuy wax rek nekk ci yàlla jeexul lii ñëw ci kanam moo daax loolu laay wax sama doomu nday Adama loolu laa koy wax nee naa ko lii ñëw ci kanam moo daax buñ bàyyi dara on va continuer à avancer suñu aventure yemul fii kese coupe du monde neex na trop waaye avenir u njaboot bi moo ko ëpp solo tey ñuy tànk yàlla mu ngi may wér
di ñu kàttanal dinañ xar suñu tànk tubéy def lépp lu ñu mën pour jéem a avancer pour que la famille mën a taxaw famille bi mën a yëg seen bopp man loolu moo ma ëppal solo mais ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax a baax a baax di leen ñaanal yàlla tamit defal leen jàmm wér gi yaram bi surtout yéen wér gi yaram bi yàlla bàyyi leen fi ba ngeen fekkee njëriñ yëpp mu ànd ak wér ak wérle ànd ak jàmm ju bëri jërëjëf maman jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax sama sëriñ maa ngi ziar